li ñu dul rafetlu rek parce que tamit dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ëppalewu fi kenn ñun ay doomi Sénégal lañu yeewuñu war rek nekk si boppi football bi dañoo am jaar-jaar ba nekk ci boppi ñun ñëpp am na feneen fu ñu mën jàpp ci suñu àdduna fu dul football bi dañuy laaj rek cër bi ñuy jox nit ñi jox ñu ko te lu ma dul rafet li tubaab bi wax stigmatisé nit ñi di ko def fii parce que li ñu gis fii ci yenn plateau télé yi ci yenn rajo yi ñun ñëpp ku fi nekkul waajur doom nga wala jëkkër nga wala jabar nga nit loo xam ne boo toogee si télé wéeru si sa kii ñu invité la wala nga nekk borom télé bi wala rakku borom télé bi nga foo ne war nga jël sa micro di wax lu neex si kaw nit defe naa loolu kenn du ko nam donc te loolu laa bëggoon ñu dellu si toog nañ fi ba dégg nit di naan way diw amul wërsëg dinañu fi saaga nit lu nekk mais loolu bokk na si saaga yi gën a ñaaw parce que nit di ko wax dara loo xam da koy topp àddina fu mu dem sax nit bëgg a ko wóolu sax ne ko non non kii bu ko jël parce que amul wërsëg dëkk bi nag nañu xam li ñuy wax parce que tey ku fi nekk da nga am sa jaar-jaar kenn yeewu rek nekk fi nga nekk dañu daan seen doole liggéey man si sama boppa fii laa juddoo biir Dakar musuma wootee tur bu ma sant musuñu ma xoolee ci responsabilité ñu ma jox si dëkk bi nga xam ne amelu ma ko kenn parce que ñëpp xam nañ ma fii su ma xam tam nit moom nit yi wax ñu ngi naan dafa yaru dafa kii mais sama indépendance d'abord lañ ma xam man bañkat laa lu ma am maa ko amal sama bopp wéeru ma ko ci rakku chanteur wala ci jëkkëru chanteur wala ci doomu futur chanteur da koy wax mu leer nit ñi nañuy bàyyi di saaga nit di si télé parce que fii saaga nit mën nañ la ko delloo pour gën a ñaawe donc dañuy bàyyi seen xel enjeu yi muy ay lobby wala muy leneen ak wala sax mere nit ki te defu la dara du war a tax nga toog si télé bi ni ngay toogee sa télé di wax say doom di la seetaan di si kontaan noonu lay toogee si salon di la seetaan nga koy wax ay musiba ay doomam toog di ko dégg nañu delloowaat xel yi dëkk bi bu doxul bu weesoo football bi lii moo ko indi te man du ma ko nangul kenn boobu Ndour mosuma ko saaga mosuma ko wax lu ñaaw te dama ko jox cër donc du ma nangu muy wax ay wax yoo xam ne lu graaw la nit ñi dañ koy néewal yow da ngay nekk si dëkk bi di daan si doole bu dégg bëccëg kenn xamul ñenn ñi fii ñu am mérite boo xam ne weesu na rek loolu mooy wërsëg man liñ ma yaree wax naa ko sànq ci réussite lañ ma yaree ak liggéey réussite bokkul ak wërsëg mooy nga juddu yàlla may la nga am mag bu mën way nga tekk ci turam man daan ma ko dama daan sama doole bu leen gis nit yi dafa yaru kenn dàqu ma wax si dëkk bi dañ ma yaree ci yar moo tax ma nekk ko donc du ma dellu ginnaaw ci loolu bu ma fi wax lu mu war a wax mën naa def ku ñëpp parce que souvent dañuy naan Gaston dafa tàng amul kan dafa tàng kenn fi gën a fi tàng kenn yàlla moo lay bindee noo xam ne xëy na nga ne lii du ma topp wala dama kii mais day am fu mu yem donc kooku dama koy assumer di ko wax fii boobu rek la moo xam ne dama ko bëgg a tontu parce que dafa nekk loo xam ne dama toog déglu ko ci dal ma ne kii yoon du yem ci benn fi mu ko waxee dinaa ko waxee foofu te am naa yaakaar yéen ñi taskatu xabaar yi ni mu ko génnee si télé di ngeen ko génne dégg ko du pour moom amalu jàppalu ma ko benn mètre dama bëgg rek nit yi bàyyi utiliser télé yi ak rajo yi di si yàqateeru nit yi parce que xamu leen seen démb xamu leen seen tey xamu leen ni ñuy dundee xamu ni ñuy daana seen doole toog si télé di ko wax lu ko neex ku mu neex nag su ma nee xaw ma dara du ma président bu baax nangul naa ko ko su ma nee war du ma nekk président dama war a dem nangul naa ko mais ku ma nee amul wërsëg ni daa la tontu te def naa parce que da nga dul xool yow sa bopp donc nañu bàyyi yooyu delluwaat xel yi fii fédération bi luñ fi yokkul wàññiwuñu ko fi parce que fédération daan na fi am dañu mës a xeex fédération bi tey éliminé nañ ñu mais ku demoon dugg ci suñuy situation suñuy compte di nga gis ne jàppuñu li nga xam ne dañu ko dëgg championnat yi ñuy joué fii arbitre yaa ngi nii toog fii François Gueye mu ngi fi Badara Sène jàgg na ma wax mu ne ma depuis bi nga fi nekkee li ngay defar ñun arbitre yi kenn mosu ko fi def te arbitre yi rek xam nañu ne fii coûté na plus de 200 millions wala mu yegg sax 250 millions par an donc man je suis fier li ma def fii ak équipe bi nga xam ne ñu ngi koy séqal amaana tey bu ñuy reproché dañuy reproché xëy na dañoo communiqué wul bu baax ci ay mbir yu baax dañu def mais dañu am yaakaar rek am dal am mandu ne nit ki du loo def rek nga taxaw yëkkati ko ne maa ko def mais bu doon loolu ñu def ko mais nit ñi nañ ñu respecté bu ñuy critiqué nañ ñu critiqué ci lu bon li ñu def mais ñu yem ci loolu mais ñu bañ a dugg si suñu dund si suñu juddu wala si suñu wërsëg wala suñu ñàkk wërsëg parce que kenn xamul fi wërsëgu kenn te kenn yóbbu wërsëgu kenn donc kooku dama bëggoon def ko précision parce que tamit télé bi li fiy xew bu weesoo sax football bi ak ci rajo yi dañ ko war a dakkal Sénégal bu avancé wul ba léegi waxuma sax football bi rek ci lu bare
xol yu nekkul benn ak nit yoo xam ne dañu yénente lu bon ak hypocrisie naafeq muy ci biir fédération bi muy ci biti da ngay liggéey da ngay gis ne nit yi xol yi ànduñu te tant que mu ngi am fii parce que nit yi li ñu mën séddoo fii mooy ndam bu amee naxar ñëpp a daw donc loolu la ñu war a bàyyi. donc man maa ngi sant tey maam ci sama fédération yi nit yoo xam ne bu mu neexee ñu ngi fi bu méttee ñu ngi fi donc loolu moi je voulais quand même wax ko leer ñëpp dégg lu ciy mën di am ëllëg muy noonu ragalu ñu dem wax naa ko ba tey mais am na fooy toll balaa ngay naan damay dem da ngay xool na da nga am pour dem wala aroo dem li la fi indi lan la nga xool tamit ndax sax waxtu bi nga nee damay dem est-ce que moo gën ci football bi ngay gérer wala ci leneen liñ la dënk tey ñu ngi dem si championnat d'Afrique U20